أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته di nuyu mbokku julli yëpp di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla nangul ñu sunu jaamu yàlla rëcc yàlla subhanahu wa taala jégal ñu ko koor gi nekk ni yàlla santal nangul ñu lépp luñ ci def si jaamu yàlla su ko defee rek ñu bëgg a ñëw si sunu mbokk boobu mi Ahmed Cissé si kàddu yi mu wax xam naa ne dañuy déglu kàddu yi rek suñu paree incha allah ñu def suñu commentaire si kàttanu borom bi subhanahu wa taala. mun leen cheveux na gën a bari. mën nga woor ba ngoon te doo julli jullee gën a for yokku xeef da ngay am koor bu ñu jaawale wàññi yooli koor ak luy yàqu koor du benn c'est deux choses différentes. kon tëdd xëdd yeewu ndogu. baax na am nga koor am nga koor am nga koor mais bu fekkee 100%. kon su ko defee nag mbokk yi ñoo déglu kàddu yooyu da nga ko laajoon ne ko ndax ku yokku xef ak yokku wee comme dafa def loo xam ne lu xaraam la mu tekk si yaramam mu ne ndax loolu ku àndax loolu or ndax kooku am na koor mu ne ko xam wax ne li gën mu ne kooku day am koor waaye nag bàyyi ma wax ne lu gën a yéeme mooy lan lu gën a garaaw mooy nit ki mën na or soo ba ngoon sa doo julli sa fekk ne am na koor waaw moom loolu la tontu waaw su ko defee rek li mu wax waxam ji am na koor waaye nag ndax kooku dinañ ko nangul kooram loolu moo am solo parce que koor mooy nit ki téye boppam si lu bañ a wax nit ki téye boppam si bañ a lekk wala nit ki téye boppam si bañ a naan loolu koor lañ koy tuddee si luxatan parce que soo demee si sawmu fil luxa da nga naan al imsaaku ani shay mooy nit ki téye boppam si ay mbir mooy lan mooy comme ni ñu wax sànq rek mooy bañ a naan wala bañ a lekk yooyu yëpp si koor waaw loolu si koor parce que Mariama alayhi salaam bi demee si nitam lu mu waxoon dafa ne woon inni nazartu li rahmani sawman falam ukallimal yawma insiya dafa ne inni naka man nazartu dama nizar li rahmani si yàlla sawman ab koor la mooy koor bi mooy lan mu ne falam ukallimal yawma insiya mooy du ma wax ak kenn tey benn nit du ma wax ak kenn kon loolu koor la waaw waaye nag bu dee nag koor li tax ñu naan koor mooy la mooy al imsaaku anil muftiraati min tulu il fajri thani xatta xurubit samsi bi niyati taabudi lillahi taala loolu mooy koor lépp loo xamante ne mën na yàq sa koor waaw waaye nag xam nga Ibnu Usaymin bi nga ko laajee si question ndax nit ki mën na oor sa du julli Usaymin bi nga ko laajee si loolu xam nga lu mu tontu da nga ko laajoon si question bi ne ko shaxsun yasuumu wala yusalli hal yasiu lahu sawm ñu ne ko am na ñoo xamante ne dañuy oor waaye duñu julli ndax ñoom seen koor boobu baax na wala waaye da leen tontu ne leen allazina yasuumu wala yusalli la yuqbalu minhu sawm mu ne ki la xamante ne yaa ngi oor waaye doo julli mu ne du la nangul sa julli du la nangul sa koor waaye moom lii muy wax nii loolu amul benn boroom xam-xam bu wax loolu waaye rek soo ibbee loolu day tax rek ne ibbi bunte boo xamante ne pour am ñoo xamante ne ñu tayal ñi mën see dugg waaye koor moom nit ki dafa war booy soo ooree dafa war a ànd ak julli waaye soo ooree julli woo sa koor du nga ko nangu sa koor du nga ko nangu waaw boroom xam-xam yu bari loolu leen wax koo xamante ne oor na sa julli woo sa koor du nga ko nangu waaw moo tax ñenn ñi nag dañuy war a moytu yenn mbiri xaw ma pour bëgg a bës xaw ma pour bëgg am ñoo xamante ne di leen am na ñoo xamante ne dan teyal soo waxee kàddu yooyu rek dañuy sëkkandiku sa kàddu jëfe loolu kon su ko defee rek di jéggulu rek du question xam-xam waaye nag dañ dégg benn masala rek mu wax ko rek ñu xaw see am tuuti luñ si mën a indi rek si benn éclaircissement rek ñu indi ko si waaye nag du question ne borom xam-xam la wala